saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay royteef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammad ومن لوازمها من راجها أبدا وهي سريعة في غدر وخيال ولغة وواعظ له همام مع الوفاء بذكر والكل من جملة سادات زلطان يكفي المريد ما لنت خوايا كل من القوم سيف العالم بريء منهم رب بها كل خبير والقلوب بما يكفي المريدنا سخاواتي كل كريم تخيم شهودا وحسان يمدينا في هدفي كل البريات يمر بنا ونصوص الناس جملتها يهيئ من المولى سنيادي
يبدي طريقنا لله وبغادا للمهتدين جميعا بالفيودات كل له همة يلقى بها أبدا إلا عزيز المهيب للفتوحات يرى خفايا بعين القلب سيئة كما يشاهد بعد الجنات يويد يا كادر الشمس عيسنا يخشى بها كل شمس سيستنا يغيب عن كل كون للمكون سعد نور العزيز الواسع إن الغيوبات يملو عن القلب خير القلب تنزل مهوى المقاسل عن شوب النجاسات أولئك القوم لا يسقى جميعهم إذ يحسبون المريدين سادا رباني عبد المريد الزاهر لهم بخدمة الأوبيهم بالأوديات نالوا بقلب رسول المصطفى ردابا صلى عليه الذي يهدي المسيحات نالوا. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu site bi di Mouhalim TV di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fekkante ak ñoom ci màggal gi ñu defal Serigne Darou Assane Ndiaye chaque année muy am le 20 janvier di jiital nag ci sunu nuyoo ki nga xam ne moom la yàlla jiital ci jotaay bi te muy sunu kilifa Serigne Souhaïbou Mbacké di sunu mag di sunu soppe di sunu xarit man mii di wax ak yow yaakaar naa bu ma dalee Bassine mim moom mii moom ko dal la tey nag ñu ñëwoon dajee ak moom ci bis bi di nuyu ki nga xam ne comme moom la ñu fekk ci bis bi muy Serigne Cheikh ibnu Serigne Cheikh Fassila Ndiaye di ko ziar bu baax a baax ci bis bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy njaboot Serigne Darou Assane Ndiaye yëpp bàyyiwuñu kenn fu nit nekk ñoo ngi la ciy nuyu di la ziar waaw dañ fee teew ngir ñaar yi dañ fee teew ngir sant gi nga xam ne Serigne Cheikh daf koo woote ne ñëw leen santalee ma sama maam Serigne Darou Assane Ndiaye ngir liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ñu ñëw fi ngir sant googu waaye ñëwaat fii ngir en tant que wóllëre ndax yaakaar naa ne Serigne Cheikh doon na jëmm joo xam ne képp ku jaxasoo ak moom benn suur dana la lebal teraanga joo xam ne bu amee bis loo mën a nekk foo mën fu mu la mën a fekk même boo teewul sa xel yëpp dana ci nekk te lu toll ne tar fatal xëy ni ci wér boo ko amee da nga teew loolu nag loo ko waral mooy moom mii moo ko liggéey parce que yaakaar naa ne man mii dama koy wax léegi bi ñu ñëw naan bu ma demee ba nga xam ne am naa courage su sama événement bu ñëwee ma am fitu woote ko organiser ko donte aw fukki dërëm nekk sama poos ma xam ne Sëñ Tuubaa dana ma ci fekk si moom mii bokk na ci ñu siyee loolu ci ba def ko sama mémoire ba nga xam ne gëm naa ne ak lu mën a xew Sëñ Tuubaa dina ma fekk kon nag dèjà def na éducation ci man boo xam ne gëmloo na ma sama bopp ak lu mën a xew kooku kon amul ma ko fay loolu nag wax dëgg yàlla lu rëy la loo xam ne def na ko ci man ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko gërëm waaye ñëw fi ngir ziar si ko tey bokk ak moom ci bis bii di sàkku si ñaan ci bisu maamam bi waaw tey
ñëw nañ ci daal ngir sant gi nga xam ne woote na ko ñu bëgg koo bokk ak moom ñëw nañ ci ngir feddali suñu kóllëre suñu diggante moom muy ak cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci moom ñëw fiit ngir taxawaayu waajur bi nga xam ne suñuy waajur bi ñuy dund loolu lañ ko daan àndanteeg seeni waajur kon kóllëre googu waruñ koo dagg war nañ koo fexe ba toujours ñu koy continuer di ñaan ñii suñu doom fekk si ko suñu doom ak suñu njaboot ñu koy àndee ba ci suñu sët ba ci suñu sëtaat parce que loolu rek a fi xaj waaw baax na jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Serigne Cheikh Bousso waaw man la Serigne Cheikh Bousso waaw ndeysaan ñëwoon ci bis bi nag di siyaar sëñ Mbaye waaw teewaay bi da xanaa ñëw rek teew ci istajibu lillahi wa rasuli isa daakum li ma yuhyikum walla suñ borom wax ne wuy ji leen woote bi yàlla ak yonanteem buñ leen woowee ci lu leen di dundal te bis yi nga xam ne dañ fiy dajaloo di jàng alquran xasida ak tudd yàlla ak julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp kuñ ci woo rek boo fi ñëwee lu baax la fi andi waaw ñu ñëwoon fi nag di sàkku si lu baax waaw ndax sëñ Daaru moom ku ne xam na ko ni meloon nag sëriñ bi waaye jëmmi boppam rek lim liggéeyal yàlla ak yonante bi kenn xamul nu mu toll waaye mu jëlaat léppam jox ko sëriñ Tuubaa kon bis buñ koy fàttaliku danañ dagg suñu yitte yëpp ñëw teew fa ngir sàkku si aw yiw waaye dox kóllëre gu dox suñu diggante ak sëñ Bay muy ku baax lool ndeysaan waaw loolu daal moo waral teewaay bi waaw ndeysaan comme li ma wax léegi rek xam nga bis yi moom ku ci teew rek day mel ne tànki dem yi ak tànki dikk yi ak teewaay bi lépp aw yiw la ndax kiñ koy defal nit ku baax la woon koo xam ne lépp lu ko waay defal rek yàlla dana la fay yonante bi fay la Sëriñ Tuubaa fay la moom it mu fay la bu loolu passé it saa boo fi teewee lu baax dañ fiy taataane loolu lépp rek aw yiw la woo xam ne ku ne mën na cee jariñu ñu teew fi it ngir kóllëre comme ni ma ko waxee léegi waaw bu du toon kóllëre gi jëmmi sëñ Daaru Asan Njaay rek bisam danañu jaral ñu jug ñëw teew fi ngir sàkku si aw yiw waaye nag ñu amaat kóllëre ci biir kër gi aku xaritoo aku mbokk loolu daal moo waral teewaay bi waaw waaye daal njariñ yi moom kenn mënu koo lim ndax njariñ yi du jeex waaw njariñ la yoo xam ne bari na bari waaye koo xam ne boo ko doon lim doo fi jug maanaam bis bi lim làmbol ci yiw ndax daje gi mbooloo mi saafante kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amut ñaari jullit ñuy dajee rek saafante lu bala ñoo jóge foofu suñ borom jéggal leen seeni bàkkaar loolu rek ci li gën a ndaw gën a jege te gën a am solo la bokk bu paasee loolu nag boo fi teewee alxuraan jeeg xasida yi maam jokk mbokk gi kóllëre yi awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula kóllëre gi nga xam dañ koy jokkaat yooyu yëpp rek ay njariñ la waaw kon bis bi daal lim làmbool ci lu baax bari na lool waaw lim làmbool ci lu baax bari na lool ndeysaan waaw ndeysaan parce que di siyaare sëñ Bay bu baax sëñ Bay Fallou ndax moom nit ku baax la ndax bis yi dañ koo baaxoo di amee waaye képp ku am bis moo cay jiitu kon nag bu amee bis nii rek la ñuy def mooy teew ànd ak moom bis bi waaw loolu daal moo waral suñ teewaay ma ànd ak sëñ Baye Serigne Bousso mi ak sëñ Sidna Bousso ak sëñ Ahmad Bousso ak sëñ Baye Serigne mi Baye Serigne Bousso kon ñun daal ñoo ànd ñëw siyaar si ci bis bi ngir ak mbokk ak kóllëre ak sàkku ci lu baax waaw ndeysaan man maa yor wàllu commission collation lépp luy xeetu boisson pomme fruit banane et tout ça man maa yor lépp man lañ ko féetale waaw niñ ko préparé rek comme niñ ko daan jëfee rek lañ ko préparé lépp rek ci ndigalu sëñ Cheikh Mbaye waaw parce que commission la boo xamante ne képp ku nekk rek fa nga nekk dañ la fa teg ndigale la fa teg yàlla def na ñun at yi yëpp nag wàllu collation ñun lañ ko jox ba tax na commission bi ñun la ko sëñ Cheikh Mbaye jox wóolu ñu si teg ñu si boobu ba léegi nag ñu di ko doxal waaw ni ñu dóorale mooy wàccaay gi moom ku ne xam ne màggal buñ ne màggal rek bis bu màgg la ba tax na wàccaay gi dañoo nekkoon ci préparation di daje commission yi di daje di waxtaan ñu créé ay groupe de WhatsApp commission yëpp di ci waxtaan di si sottante ay xalaat ku ci nekk ñu wax la ni nga war a doxale
sa groupe ba tax na ñu nit si suñu biir mbooloo mi nga gis nii ñooy sama groupe ba tax na ñu nit ñuy diisoo di waxtaan ba tax na biñ ñëwee tamit ci bis bi pour ñu liggéey ko dafa yomb daal waaw. déedéet duñ ko am parce que li tax ma ne duñ ko am mooy. nekk fii ci waañu sëñ Cheikh Mbaye Ndiaye xéewal nga xam ne yàgg nañ fee teewe di ko jiite ànd ceeg ay jàmbaar yoo xam ne ñu bokk liggéey bi nekk ci ñu ngi dalal waa Mouhalim di ñaan seen site bi gën a kawe ci site yi ne ci Sénégal waaw màggal gi moom bis na tey di le 20 janvier buñ ci jógee rek tàmbaliwaat nañ ko waajal maanaam mën naa ne 365 jours yëpp lañ koy waajal ngir buñ ñëwee mu jag ndax amuñ bis bu dul bis bi te it suñ lépp ci bis bi lañ ko aj ndax suñu defaru tey ak ëllëg ci bis bi lañ ko aj te kiñ ci àndal it di jàmbaar ju mat sëkk ndax ñun lu ciy des ci ñun lay dese waaye ab poosam moom du ko fekk ndax ba ñu ci dara dawu ci dara waaw foofu daal noonu la ñuy waajalee bis bi. waaw gan yi moom bu liñ lay jox doyee lijjanti leen dana yomb te ñi taxaw liggéey bi nekk jàmbaar yoo xam ne duñ dellu ginnaaw ndax feeg ñi ngi gis kenn koo xam ne soxla na naan wala lekk danañ ca taxaw ba loola mu am nga xam ne defal nañ ko ay kuréel yoo xam ne nag mooy tax mu gën a yomb ndax loo gis nu ne organisation mooy tax mu gën a yomb ndax am na ñoo xam ne ñi ngi leen farale mbirum dëkk mi ñii mbirum ndox mi ñun ñu nekk ci mbirum waañ wi ku ne fa nga ne da nga fexe ba nga jàkk ba boo fi jógee la sëñ ba doon wut mu am ko ci noonu daal lañ ko fas yéene doxalee at mu jot rek daanaka amut jafe-jafe ndax lu tax amut jafe-jafe nit ki buy wut dara te li mu wut mu xam fa mu koy wutee xam na mi def ba am ko du am benn jafe-jafe ndax jafe-jafe waañ moom coono lañ koy wax te murit buñ tàggat ngir nga liggéey xam la la tax a jóg mënoo am coono loolu waa ndaween ñi moom nañ raxasu te waaj man sëñ maa wax ndewee ni waaye ñi sant Jaañ Faal ak Jeng ndax ña ngi laa sant nañ waaj te xam ne te mooy nag buñ fi jógee yóbbaale biir yu xaw am problème ndax danañ fi bàyyi lépp moom ndax sëñ bi moom léppam mën na te lu mu ci def xeeb na ko ndax moom xam naa lu mu defu ci bis bi moom da ko am waaw te ñi ànd ak moom it ma ànd ak ñoom ci liggéey bi muy góor ñi nga xam ne maa la leen jiite ak maam Cissé mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi ak ndaw ñeeg ñëpp ñi fi nekk moom bis bi ñëwee dañoo jaayante fas yéene fee wàcc seen bakkan ngir bis bi mag loola moo ci nekk moom waaw ñi ngi jégalu ci kàddu yi nag dañoo mënta wax moo tax maam Cissé mii ak sëñ Cheikh Mbaye dañuy nit ñoo xam ne nii nit ñu baax ñu yiwee ñu gore te màggal sëñ Darou Assane Ndiaye gi lu ci waaye mën a def rek xeeb nga ko yéene lañ ci boole ak jom ak fulla ak ngor ak maanu rek la suñ bopp ndax màggal gi ñun ñëpp dañoo ñor ñun ñooy sopp sëñ Cheikh Mbaye sëñ Cheikh Mbaye kenn mënu ko jikkoy sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek la yor borom noppeek joxe waaye gis nga macha allah ñun ñii fi teew nii bu déwénee yàlla nañ fi teewe ngëneel ak barkeel ak barakatu ak lu ngeen bëgg rek yàlla rek ko xam yàlla na ko yàlla ak sëriñ Darou Assane Ndiaye ak sëñ Cheikh Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moo tax ñu bàyyi suñ yëpp asalaam maam Cissé Gueye mii nag mooy soldaaru sëñ Cheikh Mbaye mooy sama jëwriñ ne ci waañ fii lu fi waay def rek xeeb ko ndax maam Cissé kenn mënu koo fay ndax maam Cissé dafa baax te gore jiite ñu nag man nag daanaka bu ma sóoboo ci waañ jëm ji fii ak fii amul problème fii barke Serigne Mbacke Sow amul benn problème ndax loo soxla da nga ko fi fekk من مصيباتي زر الحبيب الذي يقود سائره إلى طريق النجاة والكرامات هو الذي كان للأنام مرحمة من ربهم في دناهم والقيامات ذاك المكي الذي الباري أفضله على كثير ممن هاس المزيات رئيس كريم تقي ناسه ورح نفوه مفاتيح الغيوبات غوث كفيل مجير زاهد سند كنس المساكن مناح المرامات عون حليم نقي ناسه قسم حمى الأرامل دفاه الرزيات منير دين إله الناس رافعه خديم خير الورى نافي الضلالات من ساره لهدى أو ساره لندى آب بما رام من غير النسيئات من جاءه لاعتداء أو أضاق به باء بخسر وقمه وعقوبات
lillahi xad surtuhu la gayrahu arabi id laysa zinata hindin bi hawajati wa himmati amdan liman yafalu kullama ara. su bëggee am information yu wóor te gaaw ci anam bu mën a doon religion politique société développement bësal cloche bi abonné doon membre Mouhalim TV su ko defee da ngay am lépp en temps réel. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye